Jungle. Audio Jungle. jërë ngeen jëf mbokk yi ni bàyyi xel saa su ne ci Assirou Global Média Assirou.sn Assirou TV mbokk yi ñu ngi fii ci dëkk bu sell bi Touba gis ngeen ci sunu ginnaaw yéen a ngi gis jumaay Cheikh Ahmadou Bamba fii ñu jëm nag mooy marché Ocass ñu fas yéene fee taseeg ñi nga xam si ne ñooy bàyyi xel li nga xam si ne mooy Assirou Global Média ñu fas yéene laaj ay questions yu jëm ci li nga xam si ne mooy li ñu weesu muy élection législative yi passé mu nekk li nga xam si ne mooy tànnum député ñu gis ne mbir bi jàll na ci jàmm dañuy xool wala laaj ay yenn ci ay réaction ci ñenn ñu fas yéene taseel ana naka lañ gisee élection yi déroulement yi la ci aju ak ginnaaw bi élection yi jàllee ana naka lañ gisee li nga xam si ne mooy li ñu jëm ci sunu kanam muy li nga xam si ne mooy 14e législative bi 14e législature jëm ci li nga xam si ne mooy askan wi ak ana nan député yi doxalee ana itam ban jàngat la am dëgg-dëgg ci li nga xam si ne mooy vote yi baax na jaar na yoonam jaar yooyu yëpp danañ ci fas yéene waxtaan ak mbokku taalibe bi nga xam si ne fas yéene leen rencontré fii ci Assirou Global Média maa ngi ànd ak suma ak cameraman technicien Bamba waaye ngeen di ànd ci ak ki nekk ci micro bi Abdoul Ahad Dione donc mbokk yi léegi ñu daal di jox suñu micro ñenn ci askan wi ci ay réaction ci question yi nga xam si ne wax na leen ko sànq jëm ci législative jëm ci li nga xam si ne mooy élection yi jàll waaye jëm ci itam ana naka lañ fas yéene taxawee ci assemblée nationale. waaw élection yi jàll bi wax dëgg yàlla ci man gis naa ne su amee jafe-jafe du lool ci sama gis-gis ndax élection yooyu loo xam ne nii maanaam dafa doonoon yu am enjeu ci ñaar ñi koy xëccoo ñëpp soit opposant bi wala parti au pouvoir yëpp mu doon nag élection boo xam ne sant nañ ci yàlla ndax ni ñu ko séentoo woon ci doole ak pression suñu borom dogal na ci coobare boppam loolu mujj ci am yàlla na jàmm te it ñu amoon yaakaar nag ci sondage yi njëkkoon am foogoon que ne la coalition Benno Bokk Yaakaar dina ko gañe waaye finalement nag ci dernière échéance bi ñu ñëwee. dafa mel ni dund bi seer na franc bi seer na luyaas bi seer na te Sénégal moom ñu mun xiif ak mar ñu gën a ragal état bi li tax mu am décision bi sax Sénégal yi dañoo xiif dañoo mar ñoo sonn rek moo tax waaye bu ñu yokk ci askan bi rek ñu indi ànd ak ñun. mën na waxtaan ci sa gis-gis jàpp nga ne élection yi. waaw élection moom yàlla jàmm salaam kenn faatuwul kenn gaañuwul kon ñu hélas jàmm sant yàlla te ñun ñëpp def na ko jàmm salaam léegi kay mooy ñu xool taxawaay opposant bi xool seen taxawaay ñu gën a àndandoo ndax dañ na aljamaa xam mbooloo moo yërmande ñu gën a àndoon mbooloo jàmm du gën a am état tamit bi di yërëm askan wi ndax àll bi sonn na ñëpp kay sonn nañ béykat yi sonn nañ tey Sénégal yi ndaw ñi dem sonn nañ ànd ñoo poste yëpp ndax ñu mën a amaat à Sénégal mu ci jàmm ak salaam. waaw loolu lay ban député nga am benn élection yi liñ ci gis mooy jàll na ci yoon teg nañ ko ci yoon man loolu laa gis quoi man gis-gis boobu laa jàpp waaw ndax lépp teg nañ ci yoon waaye nag ñu jàll dañoo boole woon ak jëmm joo xam ne moderne la te baax lool te bëgg dëkk bi ñoo ko docteur Ablaye Niane kooku la ñu yàlla booleel muy suñu waay lool di suñu xarit di suñu doom ndey waaw ñuy wax na rek wax dëgg yàlla am leneen la ci des muy li jëm ci dëkk bi ñu xam ne Touba moom bëri ko ci mbartal puus mu dem puusul mu dem kenn ku ne nag foo mën a nekk bu doon bitim réew la sax war ngaa xool yoon boo xam ne wala loo xam ne boo ko gàddu boo ko indee ci dëkk bi mu taaral ko defar ko nga gàddu ko indi ndax sa bopp nga ko jëfal ndax Touba moom jëf-jël la sëñ bi moom fàggu na lépp doo ko dem kon lu fi waaye jëm sa bopp nga jëfal ak scrutin moom kenn xamul nan lay war a mën a tëddee mais que le maire gagne mais ndokk bi nga xamee ne ki gagne ci opposant bi tamit génnut notre département député yi fi jógee suñuy député lañ yi ñu yaakaaroon tamit suñu député rek lañ doon war a doon kon léegi mën nañ ne maanaam la ca des nag moom dañuy wax bu ndox tuuroo ñi naan dañuy rootiwaat añ bàqase mais ñun dañ naan rootiwaat moo ci des li ci desaat ci député yi nga xam ne moom la ñu élire ñu les député opposant Touba moo leen élire am yaakaar ci ñoom ci ñu nekk député askan bi ñu leen di ñaan foofu ñu dem nga xam nañ fa taxawaayu dëkk bi nañ fa dox yéene dëkk bi waaye bu ñu fa dem rek di xëccoo maanaam député opposant la wala député parti au pouvoir la loolu mooy li nga xam ne bokk na ci li ñuy sonal lii suñ problème nag ci dëkk bi ci Touba mooy kenn ku nekk dañoo topp politique ba nga xam ne tey réalité yi nga xam ne moom la dëkk bi soxla ak li nga xam ne maanaam mooy suñu liy jooy bi suñuy mébét des fois dañ koy fàttee jooy ci kër gi nga xam ne fa la ñuy joxe suñu soxla
am yaakaar ci jamono bi ci assemblée nationale. waaw député yi moom am naa si ñoom yaakaar ñoom daal ñëpp fal nañ leen ñoom ñëpp am naa ci ñoom yaakaar ndax ñoom ñëpp kenn ku ne am na gis-gis kenn ku ne am na taxawaay boo war a mën a taxaw li des daal mooy ànd liggéey suñu Sénégal jëm ci kanam waaw di ñaanal président bi suñu doon ko jàmm waaw man la Pape Diop Touba. waaw di ñaax askan wi tamit nga xam ne ñoo fi nekk nañu delloo si suñu xel xam ne ñun ñooy Sénégal surtout la jeunesse nañu delloo suñu xel xam ne ñun ñooy Sénégal pouvoir bu mu mën a doon day falu fekk ñu fi am ñu mu yóbbaale ci ñun surtout xale yi pouvoir bu mu mën a doon tamit day wàcc am ñu bàyyi ay jeunesse ñu nekk fi ñun ñooy tabax dëkk bi ñoo war a nekk ëllëg ñoo war a jeunesse bi ñoo war a nekk président ëllëg ñoo war a nekk ay ministre ëllëg ñoo war a nekk aussi ñi nga xam ne ñooy ay DG doxal dëkk bi kon nañu delloo suñu xel xam ne ñun ñoo moom réew mi moytu coow li moytu ki naan la nañ toj fii nañ taaj bii nañ yëngal fii amul sens Sénégal ñun ñoo ko moom te ñi fi nekk doon ay institution ñun ñoo leen fay teg ki nga xam ne maanaam am nañ yaakaar ne bu ñu ko joxee dëkk bi mu liggéeyal ñu ko tabaxal ñu ko nañ ko yittewoo nañ ko jox dëkk bi ki nga xam ne maanaam foog nañ ne bu ñu ko joxee mu indi ñu ay finaaki jafe-jafe nañ ko teg fee te fal doomu aadama ci programme waaye bañ a fal doomu aadama ci bëgg-bëgg rek ak kii moo ma neex bokk na ci li ñuy gàllankoor du ma sax présenté wu ci benn mouvance laa bokk damay taxaw représenté wu ne man patriote laa réew mi ma ñor nañu jéem a góorgóorlu daal tabax suñu Sénégal ci xam-xam ak ci pas-pas ak ci bëgg-bëgg mais surtout ci ak ci éthique ak suñu réalité yi nga xam ne moom lañ suñu maam yi bàyyi loon maa ngi leen di jaajëfal baax nag ok. waaw te Macky Sall góorgóorlu 2024 mu jéem a nekk candidat ñu jàppale ko ñu waa Touba ndax mu nekk président de la République du Sénégal man Abdou Salam Ndaw Touba maa ko wax. jërë ngeen jëf mbokk yi comme ni leen ko waxee woon daal di leen di egg ci jëppaandaw ga gis ngeen réaction yi nga xam si ne mbokku taalibe yi wax nañ que li nga nemmeeku nag mooy gis nañ ne élection yi jaar na ci yoon waaye itam ñaax nañ itam ñi nga xam si ne ñu ngi nekk assemblée nationale yi ay député di suñuy ndaw war fa am taxawaay bu am solo bu wuuteeg yi fi daan gis kon mbokk yi lii lañ leen indi loolu ci li nga xam si ne mooy ay yenn ci ay réaction jëm ci li nga xam si ne mooy élection législative yi ñu weesu waaye itam taxawaay suñu député yi jëfee ci ndaw réew jërë ngeen jëf mbokk yi ba beneen yoon ci yeneen jotaay reportage jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ne woon ci assirou.net assirou.sn Assirou TV ki àndoon ak yéen ci micro bi Abdoulaye Diop ak Serigne Pambol suñu cameraman jërë ngeen jëf mbokk yi. Audio Jungle.